auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñu sant yàlla jul ci sangu sang yi Seydina Mohamed sant suñu ñaara waaju sant suñu wàcce la Cheikhul Khadim di leen nuyu bu baax di leen ziare te di leen balu ak yéen ñi nga xam ne saa su ne yéen a ngi jàkkaarloog Waarwi TV Waarwi TV bokk ci alalu Xaadimu Rasuul nekk fii ci dëkkub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi di nuyu Serigne Mountakha Bassirou te di ko ziare di nuyu mboolem kilifa diine wala kilifa aada gu ne ci biir réew mi. tey jii nag ñu ngi fii ci Guy Ziaré fii ci penc mi ndax Guy Ziaré bokk ci koñ yi nga xam ne dafa am solo ay ndaw nekk fi ndaw yoo xam ne ni dañ fee nekk di takku di liggéey ngir seen koñ nekk association takku liggéey bu Guy Ziaré nekk fii ci Touba nekk ay jeunes ndaw yoo xam ne ñoom rek leen gisagun ci ndaw ñi ñuy def acte yu mel nii ndax dañ ko doon def ay fan tey rek lañ koy doog a siiwal nii mais depuis mbas mi dugg ci suñu réew ba ndëgën si ndaw yaa ngi jóg di dugg ci kër yi di sensibiliser nit ñi di wut seen wërsëg ni mu toll di ci jënd ay produits di ko jox askan wi di ci jënd ay produits di ko yóbbu ci daara yi dafa nekk ndaw ñoo xam ne ñun ñi ne ci presse di ànd ak ñoom tey leen ko nangoo siwal mi mosuñu woon ko nangoo siwal depuis bi yoo nga ne ay fan a ngi nii ñuy liggéey ci yi di dugg ci kër gi di sensibiliser nit ñi parce que dafa bari ñoo xam ne ñii ay étudiants lan ñii ñi ngi nekk ci école Al Azhar bu Ndar ñi ngi nekk université bu Dakar ñi ngi nekk ci yeneen dëkk yi di jàng léegi jeunesse yooyu nag ñoo mobilisé wu ñëw ci seen koñ ñoom fa lañ njëkkee mais su ma la waxee def nañ ko ay yoon kon xamal ne def nañ ko ay yoon kon li war nag mooy ñu mobiliser wu jàppale leen dimbale leen doole bi nga xam ne ndimbal yi nga xam ne mi ngi dugg Touba gouverneur di ko génne di ko jox association yi ñu koy jox association yi nekk en activité di jege seen koñ moo waraloon tey jii nekk Waarwi TV ànd ak yéen dikk ci association ànd takku liggéey nekk fii ci Guy Ziaré ñu won leen nan lay duggee ci kër yi nan la ñuy sensibiliser nit ñi nan la ñuy jàppale nit ñi tamit ci seen wërsëg ci cameraman nga ànd cee sëñ Mountakha Bassirou dippee sëriñ Mountakha borom turandoo bu baax bu tedd wi ci kàddu gi ni nga ànd cee soxna Maam Jaara ci kanam tuuti incha allah sama cameraman nga topp ma ca monteur ba ñu ànd caa nag sëñ Sylla ñu ngi lay fay soxna si. tur bi nga fàttali ñu ko. man Amdi Lo laa tudd. ñu fekk la fii ndaw yi di def li ñuy def di xeex jàngoro ji ñu gis ci sa ndimbal. lan moo tax sa taxawaay. waaw loolu dama gis ne vraiment liggéey la boo xam ne bu raar la parce que fi jamono toll bari na ñoo xam ne toujours dañuy toog naan di xaar ndimbalu état pour jëf. donc ñoom bu ñu amee engagement bu toll ne nekk ay jeunes nekk ci quartier bi nekk ay gone. di débrouiller ak seen i moyens bopp ba taxawal lu mel nii nga xam ne nii vraiment lu rëy la defar seen i t-shirt jënd seen i produits taxaw pour déplacer wu seen i jëmm sensibiliser seen waa koñ loolu jàpp naa ne citoyen bu nekk da laa war parce que balaa nga ne naam ne fa balaa ngaa séntu ndimbal feneen da ngay def ay jéego ba pare ndimbal loolu ñëw dab la parce que man mouvement bi ma jiite muy regroupement des boulangeries Touba d'ailleurs dajale na ay ndimbal yóbbu ci préfet ci préfet mais loolu gis naa ne regroupement yi aussi nga xam ne ni association yi nga xam ne ñoo ne ci biir quartier yi war nañ leen a jege xool leen bu baax a baax naka lañ leen mën a encadrer parce que liggéey travail de proximité boobu moo gën a gaaw moo gën a efficace su ko defee ñoom parce que danañ xam quartier bi li mu laaj et puis ki nekk ci quartier bi aussi sensibiliser waa quartier bi dafay gën a ëpp tanaa ci keneen jógee fële di leen sensibiliser parce que ki lay sensibiliser yow xam nga ko xam nga ne kii ci koñ bi la dëkk lim lay wax donc ni nga koy gaaw a gëmee bokk la ku jógee ci àll ba xamoo ko mu dikk di la sensibiliser te ñun sénégalais dañoo xaw a ragal ku ñu xamut donc kon ñu ngi wax ci autorités yi ñu gën a favoriser loolu que ñoom seen xaalisu bopp lañ génne kenn ku nekk seen dërëm lañ dajale pour def lu mel nii ñooñu yaakaar naa boo leen di dimbale dana war a yomb. kon ñu ngi lay jaajëfal. jërëjëf soxna si merci beaucoup. man la Assou Gueye dëkk Touba Guy Ziaré xale yi dañoo doon sën yu jàmbaare yu am fulla yu am positif dëkk ci koñu Guy Ziaré bii nag nangoo sonn lool ma fas yéene nekk ak ñoom ànd ak ñoom di seen maire ak yeneen maire yu nekk ci koñ bi dëkk Guy Ziaré ndax digle bi bu du dara sax waa hôpital yi dañ koo digle sëñ Mountakha Bassirou nga xamante ni moo fi nekk sëñ Touba da koo digle kon ñun loolu dañ ciy yëngatu ànd ak xale yi fuñ toll. kon daal loo leen di dénk te di leen ñaax ñoom ndaw ñi. li ma leen dénk di leen ñaax moo ñu gën a góorgóorlu gën a takk gën a booloo doon benn
te lii ñoom yàgg nañ ci ku leen di fekk da nga leen di jàppale waaye ñoom yàgg nañ ci bañ dalee nekkee xale ba nëgëni. waaw maa ngi leen di ñaanal lu baax yàlla leen yàlla jàppale ni ñu àndee moom ni ñu ko defee moom yàlla leen yàlla jàppale baax na lool rafet na lool wax dëgg yàlla. jaara di nuyu ñi nga àndal waaw di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax waaw di sant xale yi det bu baax a baax ndax lii ñun la waroon ndax wax dëgg yàlla feebar bii moom dafay loo xam ne mbas laa ko tudde man ndax baaxut si réew baaxut si askan baaxut fenn te dafay faat te bu ñu ko xeeb wala ñu cof ko kon xale yi suñu jógee ni dañuy dugg si biir kër yi ngir wan nit ñi ndax am na classe sama classe nga xam ne xamuñu sax nu ñuy raxasoo wala nu ñuy raxasi seen xale wala nu ñuy moytoo feebar bi te feebar bi ku ko am nga xam ko pour mu wàllalu ko moo gën a yomb sax ci ka nga xam ne cas communautaire lañ koy xoma ka nga xam ne xamoo ko te yaa ngi jaxasoo ak moom te mooy bëgg a bari kon xale yi suñu jógee fii mu safee nag di ko fi def ngir xeex ko jëlee ko fi faagaagal ko ñun duñu def lu rafetlu ko di ànd ak ñoom ne si xeex bi dugal si na suñuy loxo bu baax a baax di ñaan tamit koo xam ne suñu kàddu egg na fa te suñu jëm egg fa nga jàppale xale yi kon suñu jógee ne ba tey dañu continuer seen xeex faagaagal li nga xam ne baaxut sim réew kon buñ ko defee dañuy jóg lu sant leen di ko rafetlu bu baax a baax di ñaan yal na yàlla dégg seen kàddu dégg seen i tànk ba jëlee fi feebar bi si réew mépp ak ci bitim réew ndax suñu doom yaa ngi sa àll bi kon dañoo ñaan yàlla jëlee ko fi di leen si sant di leen si gërëm di leen ñaanal mboolem koo xam ne dégg na suñu kàddu tey jàpp te yàlla tax mu jàppale xale yi ndax ay xale lañu waaye ku leen jàppale ñu dem ndax seen koñ rek a leen ñor ay xale lañ yu nangoo liggéey yu gëm seen bopp yu bëgg seen koñ ñuy rafet lu baax li ñuy def di leen ñaan yàlla nañ si am ndam di la sant yow soxna Maam Jaara baax ndax bi feebar bi amee ba tey muy premier président ak ñi mu àndal ak docteur yi ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu rajo ak télé kenn toogut ñëpp a ngi jóg ngir faagaagal lii yàlla na ngeen si am ndam ndax xeex ak anniversaire boo jàkkaarul dafa metti ndax bu dee koo gis la da nga mën a jëlu yat wala nga jël jaasi mais xeex loo xam ne ni si loxo lañ ñi lay jaare kon dafa naqaree xeexal ñu góorgóorlu di raxas loxo yi di raxasal xale yi damay faral di waxit raxasu saabu kese nga jël omo def si paan xale yëpp raxasu taxul ñuy wax raxasu loolu bu xale yi jógee di ko jàngal nit ñi man nañ njëkkee sama kër ndax damay gis léeg-léeg kër yoo xam ne nii ñi sant jaañ ak ñang buñ ne atile ñu añ dañuy jël omo rek këpp si paan ñëpp raxasu kañ njëkk a raxasu rek am raxasu ña sa des kenn amu si raxasu loolu xale yi dama leen siy ñaax su ma paree buñ koy def nañ ci boole loolu raxasu saabu la ñu wax kenn raxasu nga defal ko ba mu set mu taxaw nee nga defal ki si des waaye ñëpp def ko yi fi njaañeen rek ku ne ñoo yaba ji dem tux ñuy xeex jàngoor ka njëkk a raxasu rek am maa ngi lay sant di la gërëm di wax yàlla seen taxawaay yàgg yàlla ni ngeen am ndam encore une fois si li ngeen di xeex jërëjëf. ngeen di def genre ndimbal yi ci xeex feebar bu bon bi lu tax li ngeen def ko. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu soxna Diarra ñu ngi lay ziar bu baax di la sant yaag sa cameraman bi donc di leen jaajëfal ca suba ba léegi yéen ngi ànd ak ñun ci liggéey bi te taayiwu leen benn yoon ak naaj wi ni mu tàngeeg yëpp donc ñu ngi leen di jaajëfal ci loolu. d'abord fi ñuy njëkkee rek mooy ñun dañuy liggéey pour suñu askan donc loolu moo ñu tax a jóg moo tax lépp loo xamante ni askan wi mu ngi koy jànkonteel dañuy jóg jàpp ci loolu bu baax a baax muy ci côté mbalit yi bi ñu demee ba gis ne donc problème mu mbalit am na ci koñ bi fu ñuy tuur mbalit donc ñu lijjanti ay sareet yoo xamante ni dañuy dugg ci koñ yi di jël mbalit mi di ko yóbbuwaat donc nga xam ne loolu dana dem ba xëy na jooytu gi ñu doon jooytu naan amuñ fu ñuy tuur mbalit dana wàññeeku ci côté boobu noonu. benn bi ci toppaat tamit muy côté bi ñu nekk nii muy jamono ji ñu nekk nii dañu toog gis ne koñ bi tamit sonn nañ fi lool ndax depuis boobu ba léegi ñu ngi waxtaan ak ñu bëree bëri di jataay ak ñoom di leen leeral lu bëree bëri loo xam ne moo nekk ci feebar bi. donc ku ci ñëw tamit boo bëggee nuyoo sax ñu ne la nuyoo bi kat du noonu léegi dañ ko tere parce que yii bokkul ci norme yi nga xamante ne nii kilifa yi digal nañ ñu ko te ñun kilifa yi rek lañ war a déglu seen i digal muy médecin yi ak kilifa diine yi fi nekk. te kilifa diine yi bi ñuy wax dañ ñoo wax ne na ngeen topp ci ndigal ñi nga xamante ñoom ñooy médecin yi li ñu leen di wax donc loolu moo waral biñ jógee tamit ñun di xeex ñu ne kat nañ teg foofu suñu loxo fexe ba mboolem ñi nekk ci koñ bi sàmmonteeg norme yi nga xamante ne ni état bi digle na ngir ñu tegu foofu noonu loolu moo tax ñu dugg ci kër yi di waxtaan ak ñoom di leen sensibiliser pour ci wàllu raxasu bi wàllu toogaay gi ci kër gi wàllu xele yi nga xamante ne tamit dematuñ ca daara ji donc ñu fexe ba téye leen bu heure bi jotee tamit muy heure bi nga xam ne mën nañu wax ne ñëpp toog seen kër 20 heures donc ñu fexe ba heure boobu ñu wax leen ñu respecté ko waaw loolu mooy li nga xamante moo sabab ñu ne kat nañ jéem a def jéego yooyu dugg ci kër yi waaye tamit yëkkati ndimbal yi nga xamante ne nii kat mën na jëm ci ñoom ci raxasoo gi demee ni ki noonu donc ñu teg ko ci seen. ndax yéen am na benn ndimbal bu jóge ci président conseil communal de la jeunesse wala benn bu jóge ci kilifay dëkk bi. waaw loolu nag moom mbat naa wax bu baax a baax
ndax ñun dafa mel ni dañoo boolewul ci dëkk bi daal mu leer yàgg nañ di liggéey sunu koñ yàgg nañ di wanewu ci yu bëree bëri acte yu bëree bëri ñu di ko def donc man jàpp naa ne lépp loo xamante ni ñu ngi koy yëkkati di ko jox jeunesse bi jàpp naa ne ñun bokk nañ ñi ci gën a yey parce que dañuy xeex ngir lu bëree bëri jóge ci koñ bi donc bu dee koor gi boo fi dikkee ay lu tegal 150 000 dañ koy dépassé ci ak ngont goo xam dañ koy def fii nii ci joxe aw ñam mu jëm ci ñi nga xamante ne dañoo lompoñ jëm ci ñi nga xamante xëy na seen doole demewul noonu donc activité yu bëri yu mel noonu dañ ciy taxaw waaye di boobu léegi nag mënuñ laa wax ne ma Samba wala ma Demba mu ngi ñuy jàppale ci benn côté donc surtout ci jàngoro ji nii kenn jàppale wu leen surtout ci jàngoro amul kenn koo xam ne ndimbal yi ne joxe nañ ko te ne gisoo leen seen bopp ndimbal ak maanaam baatu ndimbal sax luy niroo ndimbal sax dégguñu koy wax jëmale ko ci ñun. sa mot de la fin ci jotaay ba beneen yoon incha allah. waaw li ñuy tëjee nag mooy di sant ñëpp di gërëm ñëpp di gën a wax nag parents yi ñu gën a bàyyi xel li nga xamante moom mooy li kilifa yi digle ñu di ko def donc tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore baat fii yore kàddoo yore ndimbal yi nañ ñuy dimbalee jeunesse bi bokk nañ ci yëf yi surtout association takku liggéey Touba Assirou donc bokk nañ ci dëkk bi ñu ngi def lu bëree bëri ci dëkk bi donc war nañuy sóoraale war nañuy bàyyi xel ci lu bëree bëri mais dafa metti quoi fi mu toll nii parce que ñun yëguñ sax sentiruñ sax ne ñu ngi ci biir dëkk bi ci yi nga xamante ay ndimbal la ñu koy joxe asalaamaaleykum. Bon, si vous voyez cet acte aujourd'hui, bon, c'est que le monde est en guerre contre un ennemi puissant, déterminé et qui a disons un danger parce que il tue. Et c'est que le problème qui se pose que on n'a pas beaucoup de moyens. On n'a pas beaucoup de moyens parce qu'on ne voit pas les aides venant des autorités. Bon, tout ce qu'on a, ce sont les gens qui ont cotisé pour pouvoir faire ces dons-là qu'on fait dans les maisons. Donc on vous remercie, vous aussi. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. TV topp ngi ne ñu ànd ak association ànd liggéey Touba Assirou bu nekk Guy Ziara gi nekk ay ndaw yu am jom ndaw yu góorgóorlu ndaw yu takku ndaw yoo xam ne seeni fukk ak seeni juróom la ñuy dajale di ci wut ay eau de javel saabu zel ak lépp loo xam ne ni askan mi dañ koy soxla ci xeex feebar bii rek dañ koy def te ci du lii rek saa su ne dañuy jóg ñoom di jàppale seen askan ñu soxla nag ndimbal li nga xam ne dafay dugg ci dëkk bi si Ahmadou Bamba Khadim Rassoul bi ndaw yi nga xam ne ñi ngi yor association di liggéey ñu leen di gestu ñuy tàllal loxo préfet di ko tàllal loxo sous-préfet bu Ndaam ak préfet bu Mbacké di tàllal loxo tamit gouverneur bu Diourbel bu ñuy defati lii tamit ñu xool xale yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi yor association di liggéey ñu leen koy jox parce que ñoom nañ seen récépissé depuis ay at ngi nii lii ñu ciy liggéey yemuñ ci lii rek ndax boo xoolee fii ñu taxaw ñoom seen koñ bokk na ci koñ yi gën a set Touba ndax dañ koy satat wut seen i propre moyen lañ wut seen i charrette ak seen i mbaam ñu leen tural seen i mbalit kon nag ma leen di joxaat rendez-vous ci beneen jotaay ak ci yeneen nit ci barke borom Touba jërëjëf